bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin nabiyina muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi ajmain subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim bismillah ñu fas yéene tontu laaji fi jot rot ci fiqhul imaamu malikin rahimahullahu taala wala ci mazhab al imam malik rahmatullahi alayhim ajmain ni dimbali ko suñ boroom subhanahu wa taala bu dee laaj bu njëkk bi mbokk mi laaj doom ju judduwul ci yoon ndax dana donn tontu li mooy déedéet doonte du ak dëppoo ci waroom xam-xam yi waaye wax ji gën a siiw daal mooy doomi njaalo moom du donn kañuy wax ne mooy baayam ndax kenn dëgg-dëgg sax kenn xamul ku ko jur ndax jigéen moom bu xasee bay joxe boppam duñ xam jox na ko kii wala kee wala kaa moo tax kañuy jiiñ ne mooy baayam muy woote woone may baayam ak doonoonte du am seen diggante yaayam nag moom dana ko doon incha allah laaj bi ci tegee mbokk mi ne ndax imaam bu jullee ca jàkka ja ba noppi meneen mbooloo sañ nañoo defaat mbooloo di julli tontu la mooy déedéet waaye nag dañ koo sib rek loola dee su ko def dañ koy tere imaam bu xasee ba jiite ba sëlmal mbooloo mu ñëwaat dañuy kennoo waaye duñu jiital kenn laaj bi ci tege mbokk mi laaj kuy julli ndax sañ naa tàmbale a'udhu billahi minash shaytaanir rajim moo xam da koy wax ndànk wala ca kaw bala moo jàng fatiha tontu li mooy dañ koo sib bu dee ci yoonu al imaamu malikin rahimahullahu taala Sëñ Tuubaa nee noon wa karihu xawqalatan wa basmala fi l fardi ila fi nafli mithla al azbala laaj bi ci tege mbokk mi ne ku am ñaari soxna ndax mën na leen def ci benn néeg li ñu njëkk laaj mooy ku am benn néeg looy def dakk ñaari soxna kon loolu moo waroon nekk laaj bi mbokk mi daa safaane laaj bi li waroon na nekk ak jaaxle mooy koo xam ne amul lu dul benn néeg lu tax ngay takk ñaari soxna ko loolu mooy laaj bi kon kooku warut a takk ñaari soxna ndax amul fu mu leen def bu fekkee nag da koo def ba noppi bu ko neexee de bu dee da leen cee dëkkal ngir ñu nekk ca mën naa nekk waaye nag di ca séq ak ñoom di ca sëy ak ñoom moom xaraam na di ca sëy ak ñoom xaraam na ndax mag jëmm du nekk ci am néeg ngay sëy kenn ki kenn ka nekk fa loolu de su ko def bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi laaj daa bëgg a takk benn xale bu jigéen wala rek daa bëgg a takk soxna waaye ki muy takk kooku day liggéey ci salon waaw loola de du tee mu takk ko waaye nag bu ko takkee na fexe ba génne ko ca loola bu fekkee salon ba dañuy jokk karaw wala moom ci boppam muy jokk karaw bu ko takkee na ko wóor ne lislaam wax na jëkkër ji ne ko na nga góorgóor ba sa soxna si na bàyyi mboolem lu yàlla tere tey góorgóorlu ci li yàlla santaane te jëkkër nag wax dëgg boo takkee soxna yilif ko loo ko wax mu def ko bu fekkee mat nga la nga doon loo ko tere rek war na ko mën a bàyyi loolu nag xanaa mu dëgër bopp lool ba jéggi dayoo nit ki daal booy ànd ak moom ci yàlla kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati ar-rajulu raa'in fi ahlihi la xadis ba wax góor mooy sàmm ci këram te nag mas'ulun an ra'iyatihi dañ ko laaj kon mën na koo takk waaye nag na sartante moo nag man nag ci ànd bi dama bëgg mu tegu ci dëgg jokk karaw ak yi ci aju lislaam da koy tere faaw da nga koy bàyyi laaj bi ci tege mbokk mi laaj koo xam ne dafa nekk ndakaaru am soxna su mu bëgg a takk waaye soxna sa dana ko boo ma takkee kat man damay toog fii te fekk amoon na soxna seen dëkk muy laaj nu muy def bu ko bëggee takk de mën na koo takk tey góorgóorlu di dem seen dëkk bañ a abandonné soxna soosa comme kii yàlla dogal na Dakar lay liggéeyee yàlla dogal na soxna si féete Dakar loolu moom ngànt la incha allah waaye nag bu mu topp soxna si nekk Dakar toog rek bañ a di fàttekee bu fekkee ne mën na semaine bu jot mu dem te dimut suba kon jeng la te ma ngi koy amee làq bu fekkee mën na weeru jot wala nangam moom daal na góorgóorlu kem kàttanam comme la jaadu woon mooy mu séddale leen ko léegi séddale mënta nekk ngir ngànt na góorgóor def kem kàttanam la ja des ñu jéggal ko te muy baalu àq soxna si des bu ko deful rek dañ koy jàppee ak jeng daal féetee kenn ki rek laaj bi ci tege mbokk mi ne nit buy dugg ci lislaam maanaam ku nekkul ab jullit nuñ koy defee xanaa awalan leeral ko lislaam ba noppi kenn du farax-faraxee dugal nit lislaam nañ ko ko leeral
dugg ko ci lislaam nag moom jëfewut, dañ koy tuddloo rek baati seede yi ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. baat boobu lañ koy tuddloo, fexe mu wax ko wax bu wér. bu ko waxee wax bu wér nag incha allah ñu leeral ko nag baat bi li muy tekki, leeral ko lislaam ak ku dugg ci lislaam yan ñoo la war ak lislaam rafet gi mu rafet ak lépp rek. waaye du ñëw rek ñu waxal baat mu wax rek ñu dem yoonam, kenn du ko jàngal dara, kenn du ko xamal dara, nga ne xottu ab jullit laa nii lay doon ci kaw, waaye du pratiquer. yàlla nañ ci yàlla musal, loolu baaxut. wallahu taala alamu sawaaba. bismillah. bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi laaj mu ne moom ab chauffeur la, muy laaj kañ la wàññi julli di ko war. awalan wàññi julli du war kenn. wàññi julli dañ koy sunnaal ci nit, ndax boo tuddee baatu bu war mooy loo xam ne mënu ko ñàkk def. bu ñu ne lii dalaa war mooy loo xam ne boo ko defut am ca bàkkaar, te wàññi julli agul foofu, kon sunna la. la ca tege mooy wàññi julli amut man chauffeur laa, man menuisier laa, man sëriñu daara laa, man jàngalkat laa, amut ay xaaj day def. dañ naan rek képp kuy tukki rek, képp kuy tukki rek. bu fekkee chauffeur ba day tukki mooy jóge ci benn barab, jóge ci barab ba nga dëkk wala barab ba nga logé, war a jëm ca beneen barab, te doo fa yàgg, benn fan nga fay def gën gaa bari. bu dee chauffeur moom xam naa benn fan ñaar wala ñett nga xam ne doo fa am lu man ñeenti fan. tey da ngay def direct, da ngay jóge fii def direct, doo jóge fenn taxaw tak fenn lu yàgg doo ko dem feneen, te fekk distance yooyu du mat a wàññi. kon daal ci misaal, bu fekkee chauffeur bi ci misaal dafa nekk Touba, heure bu yebee war a jëm Ziguinchor wala war a jëm Dakar, te su àggee lam fay def day faj soxlaam rek gaaw dëppaat, wutaat client dëppaat, incha allah kooka musaafir la, aji tukki la. kon nag deesul laaj man chauffeur la, man menuisier la. moom daal képp koo xam ne ab jullit la buy tukki rek may nañ ko mu wàññi julli bu sartee dajee, mooy mi ngi jóge fii mu dëkk war a jëm ci benn barab, te dafay faj soxla rek dëppaat, du fa am lu dul benn fan wala ñaar wala gën gaa bari ñett, incha allahu rabbi war a dëppaat. tey distance bi mën na lu bon 80 kilomètres wala 85, incha allah am na ñu ne 72. su boobaa kon mboolem julli gu ko fekk ca tukki bi rek sañ na ko wàññi. nekk gi mu nekk safoor du ci dara. wallahu taala alamu sawaaba. bismillah. bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi ne dafa am ku koy lebal xaalis, ci misaal mu lebal ko téeméeri junni, ne ko da ngay dem nga jëndi gerte, waaye mu ne ko lebal bi kat daa am ay charte, mooy boo jëndee gerte boo ñëwee man rek ngay jaay, tayit nangam nga may jaay, maanaam daal dama ci am nangam ci bénéfice, man danga may wàññil nangam, ñaar dërëm wala ñetti dërëm wala lañ déggoo. loolu kay nekkatut leb, loolu moom nekkatut leb, lu kenn xamut la. xaalis boo leblee nga xam dañ la koy faye dong, nga ne ko faaw man ngay jaay, tayit boo may jaay lii nga may jaay danga may wàññil nangam, loola dëgganut. ci lislaam bépp bor buy bijji njariñ dafa xaraam. kon lebal ko ba noppi nag am ci intérêt, waaye far force mën ngay jaay, loolu sa intérêt la, ndax mënoon naa jaay keneen jaay ma gën a baax. kon daal li ci dagan sëriñ bi mooy mu lebal la ngir yàlla nga dem jëndi gerte ku la neex jaay, bu fekkee moom bëgg na bu ngeen juba nga jaay, du la sa sañ a forcé ne la faaw prix bii nga may jaay, déedéet. kon daal lay dagan mooy mu lebal la rek génn ci, nga dem jënd def la ngay def, boo noppee delloo ko. bu fekkee daa bëgg nga jaay ko, xool lu la neex nga jaay ko, waaye nag di la forcé nag man ngay jaay ak lii nga may jaayee, su boobaa kon day dugg ci bor bu bijji njariñ, te loolu riba lay doon. wallahu taala alamu sawaab. bismillah. mbokk mi ab laajam ci gàttal, muy laaj nu ñu yéenee rek, loolu moo gën a gàtt. yéene ñu bari dañ koy def problème, te yéene du problème. yéene du dara lu dut li nekk sa xol nga bëgg koo def, loolu rek mooy yéene. kon bul ci sonn di wax nii laay wax damay dox na, déedéet. yéene du lu ñuy wax, dañ koo sib sax. Sëñ Tuubaa neen wa yukrahu nutqu biha illa ida xad kaana saa waswasatin fa yuxtasa ca taswadu subaan. neen dañuy sib nga taxaw di julli naan fas yéene naa julli tisbaar ngir yàlla ngir leen, loolu dañ koo sib. yéene mooy intention, maanaam bi nga bëggee def nangam ba nga xam ne lii mi ngi soxol loolu nga bëgg, loolu mooy yéene ja. kon boo taxee war a julli tisbaar nga xam ne li nekk sa xol mooy fas yéene julli tisbaar, neel allahu akbar, jeex na. loolu rek mooy yéene ja. kon nag damay wax lii ndax dama naan ngir yàlla ji ca la bokk, loolu lépp da lay la jël. moom daal na nga yéenee julli tisbaar, jeex na, ngir yàlla. ngir yàlla ji boo ko waxut te yàlla tax ngay def, loolu amu ci njariñ. loolu maanaam li ci am solo mooy yow xam nga ne ngir yàlla tax nga di ko def, jeex na. boo ko waxee boo ko waxut loolu amu ci njariñ.
kon ñu bari dañuy sonn ci yéene coono boobu seytaane da koy def ci nit léeg-léeg ngay sikk saak est-ce que nii lii laa war a wax waroo wax dara def ko sa xol bu dee nag koo xam ne xelam dafa naqari nga ne bu ko tuddut loola indil koy jafe-jafe ñu ne kon kooka may nañ ko mu ne fa mu daal di wax ci làmmiñam bu taxawee muy waaj a kàbba ne fas yéenee julli tisbaar ngir yàlla jeex na ba tey jërut ngay ràññeele damay joox ak damay fay bu fekkee ne loola mënoo ko moom daal neel fas yéene naa julli tisbaar bu dee gee fas yéene naa julli gee ci sa xol nag laa wax mooy na nekk sa xol nga ne bi nga taxawee li nga bëgg a julli ci sa xol mooy gee neel allahu akbar jeex na incha allah kon nag maa ngi koy fas yéenee joox ak maa ngi koy fas yéenee fay moo xam julli gi dafa teew wala julli gi dalaa faat ba nga koy fay neel fas yéenee julli tisbaar ngir yàlla yem ca mu jeex bu fekkee ne koo xam ne xelam mën naa teewlu mën naa lépp bu ko neexee buy julli bu dee day joox mën a fas yéenee joox tisbaar bu dee day fay mën a fas yéenee fay tisbaar jàpp ko ci xolam waaye loola yëqu ci dara même boo ca juumoo nit ngay julli di fay ba noppi ne fas yéenee joox wala ngay joox ne fas yéenee fay loolu du ci yàq dara kon daal mbokk mii di laaj ñu ngi koy digal ñu ngi koy laabiré bu julli bu teewloo ci xolam ne mi ngi julli tisbaar na wax allahu akbar rek mu jeex jërul mu cay sikk sàkk gu bari loolu day yàq jaamu yàlla wallahu taala a'lamu bismillah bu dee laaju mbokk mi bu dee laaj bu njëkk bi mu ne koo xam ne dafa bàyyi liqaam luy àtte bi mooy dara waru ko bu dee moo ko tey nag incha allah def na lu ñaaw ndax ma ngay oyofal sunna waaye nag bu fekkee da koo fàtte rek ñëw taxaw daal di yéene rek daal di kàbbar loola du tax muy sëlmalaat ngir dëppaat naan damay liqaame déedéet kon kooka day continuer rek te ba'da salaam du ko war qabla salaam du ko war incha allah bu dee ñaareelu laaj bi mu ne koo xam ne dafa am salasul bawl am njokkalem saw noonu ko téere fiqh yi di jàngale maanaam koo xam ne fu mu dool rek day toqal di génn am saw nga ne lu mel ne tawat la ci moom waaw kooka day suba loola du yàqati ak jaamu yàllaam loola du yàq am njàppam bu doon julli mu génn tamit du yàq julleem cheikh Muhammadul Bishar rahmatullahi alayhi nee na wa kullu ma shaqqa fa anhu yufa li usrihi wa diinu yusrun lutfa ka sawbi xasaabin wa sawbil murdia wa balalil basuuri aw ma baaraxa wa misluhu tiinu rosaasilu matar mu ne aw xadasun mustankahun moo ma taxoon a jóg sax aw kal athar min dumalin ba mu jeex kon xadas mustankih mooy loo xam day toj njàpp waaye dafa taqook yow nga xam ne du tàqali kook yow loola moom dañ la koy jéggal kon kooku bu jàpp jotee na dem jàpp sopp nañ julli gu nekk mu jàppal ko bu jàpp jotee na dem jàpp buy jàpp muy génn na continuer buy julli muy génn na continuer loola yàqatut ak jaamu yàllaam wallahu taala a'lamu sawaab bismillah bu dee laaj bi ci tege mbokk mi ne daa gis ñoo xam ne bu ñuy julli buñ sujjootee ci misaal rakk bu njëkk nga xam ne foofu amul toogaay buñ sujjootee siggi sujjootaat nga ne dañoo waroon a ñokkat jóg taxawaay dañ fay toog waaye loola daa gis-gis la ci diine incha allah daa am ñoo xam ne noonu la ñu gisee su boobaa nag loola wér na moom la ñu tuddee julusul istiraaha waaye yow tiiwul del def na nga daa def rek mooy boo sujjootee ñaareelu sujjoot daal bu fekkee foofu waroo faataay neel ñokket bul toog doo ko jóg tiiwul nag ñoom gis-gis la ci diine bu dee ñaareel laaj mun daa am menn mbokk moo xam ne day faral di wax lu dul dëgg maanaam fen mu wax ko nag mu ne ko fen daa am ñaari xaaj daa am fen wu mag ak wu ndaw bu dee yu ndaw yi moom gërawut waaw kookee de dëgër na fit lool te saytaane mi ngi koy jekku premièrement tuumal na diine loolu mu wax dara amu ci fen wu ndaw amut fen wu gërawut tamit amut te fekk na nag fen wi nga jàpp ne gërawut moo gën a bon sax wa nga jàpp ne dafa garaaw ndax lan ndax wi nga jàpp ne gërawut da nga koy def continuer naan waa wii moom gërawut te fekk woowa incha allah moo lay jural tooxi doona li wolof di wax naan da ngaa xeeb xal mu lakk sa dàgga kon premièrement fen wu ndaw amut loolu mu wax amut du wax ju wér ci diine ñaareel bi mi ngi waru ndax waru mooy jàpp ne lii may def di fen ba noppi jàpp ne garaawut xam nga loola ñaar yu garaaw la xam nga ki nga xam ne mi ngi wax lu dul dëgg waaye moom xam na ne lii muy def du noona kooku yàlla mën na koo dimbali mu tuub ndax moo xam na ne mi ngi juum waaye li garaaw nag mooy réer ba noppi xamoo ne réer nga yàlla nañ ci yàlla musal mooy yaa ngi def lu xaraam ba noppi jàpp ne defoo lu xaraam su boobaa kon ñaari problème nga am mooy yéewoogoo xam nga boo doon dem ci ab dëkk daal di réer yoon wi nga ne ah man mi di réer naa loola baax na ndax loolu day tax nga tàmbalee wut solution tàmbale di woote téléphone tàmbale koo dajal laaj ko ana dëkk nangam waaye li bon nag mooy nga réer bu noppi jàpp ne
réeruma suba da ngay gën a dem rek da ngay dem ba dem ci àll ay gaynde daje fa ay gaynde ay bukki kon mbokk moomu na ragal yàlla ci loolu muy wax loolu amut ci diine ku ko laajoon foo ko teg du la indil dara ndax la wax amut. ñaareel bi mooy mi ngi dekk ci bàkkaar ba noppi oyofal bàkkaar bu la mën a tàbbal ci sawara yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na wattundiku leen bàkkaar yu rëy yi nga xam ne mën na leen tàbbal ci sawara te bàkkaar yu mag yi fen mi ci la bokk. kon nit ki heure li gën a bon mooy di fen te yow li ngay fen amut benn njariñ maanaam dalaa neex nii sa bakkan dong. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na saa yu nit ki fenam boobu day génne ci gémmiñam ki dem ca suñu borom ne ko diw mooma fen diw doomi diw ak diw yàlla na nga ko rëbb suñu borom rëbb ko ba noppi ne malaaka yi ñëpp rëbb leen ko maanaam génne ko ci yërmandeem ba noppi ñu bindal ko juróom-ñaar fukki bakkaar yoo xam ne benn bakkaar bu ci nekk toll na ne jabalu Uhud maanaam daal toll na ne ab dëkk toll na ne dëkk bu ndaw. loolee nag ku naan daa oyof ak naan daa am bu ndaw ak bu mag kooko seytaane mi ngi koy nax kon na góorgóorloo te bàyyi loolu doomu aadama du tàmm wax lu dul dëgg ndax day dem ba nit ñi xam la ci. yonent bi sallallahu gis nga xadis ba mu ne te inna rajula la yaksib boobu mu ne mu ne nit ki day tàmm wax lu dul dëgg di ko oyofal ba mu yàgg ñu bindal ko ca téeréem ne kazzab ne kii lu mu waxati rek du dëgg kazzab ba ci doomu aadama yi sax da ngay gis léeg-léeg nga wax dara ñu ne ko wax loolu ñu ne diw ñu ne kooku day yow day wax yaakaaroon naa ne kooku ay waxam jërta jàpp kooku nga xam ne moom ci la dëkk moom lu mu wax daanaka du dëgg gis nga ko naka noonu nit ki dana dëggu ba mel noonu moom it buñ ne ku ko wax wala nangam ñu ne diw ñu ne lu mu wax dëgg la de kooku day du caaxaan kon nag nit da ngay tàmmal sa bopp Sëñ Tuubaa nee na awit lisaanaka xawlal xayri tuxda bihi inna lisaana lima awata yaxtaadu fii kulli shay'in taata ma sananta lahu dégg nga Sëñ Tuubaa nee na sa làmmiñ bi deel ci tàmm wax ju rafet wax ju jaadu waxi dëgg de ko tàmm ndax xanaa xamu ne làmmiñ loo ko tàmmal loolu lay tàmm loo ko miinal rek loolu dong lay tam kon nag tàmmal li wax lu dëgg naan lii daa tuuti wax fen wu ndaw la gëraawut loola fa mu lay yóbbu incha allahu rabbi mooy loo waxati nit ñi jàpp ne waxi caaxaan la waaja kat da daan def heure bu demee ci àll ba di sàmm ay xaram ba mu yàgg mu jekk-jekk yuuxu ñëw ci dëkk bi ne wooy gaynde waa dëkk bépp génn mu ne dama leen di nax def ko ñetti yoon ba mu yàgg ñeenteel ba nag gaynde dëgg di ko dàq nag muy yuuxu waa dëkk bi ne kan la ñu ne diw ñu ne kooka day kii rek kooka daa bëri ay caaxaan nangam ndekete yoo gaynde la amuñ lu dul génn gis ay yaxam gaynde gi lekk ko lakk ko yóbbee mooy tàmm wax lu dul dëgg kon kooku na ragal yàlla ci li muy wax naan nangam kenn du wax ci diine wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kasib hada xalaalun wa hada xaram li taftaru ala allahi al kasib alquran neen wattandiku leen di jekki-jekki naan lii dagan nag lii dëgganut tan li ngeen wax xamu leen ci dara naan lii fen wu ndaw la ku la laajoon fu ko alquran wax fu ko yonent bi wax fu ko téere wax doo ci wax dara lu leer ba noppi naan dagan na wii garaaw na wii garaawut loolu ab jullit du ko def wallahu taala a'lamu sawaaba bismillah mu dee laaj bi ci tege xam naa lim fii ñëw moom bari na lool même mbokk mi ko dugal sax xam naa ne yàgg na koo dégg xëy na kon laaj yu mel nii buñ ko laajatee ñu jël vocal bañ ko tontoo woon rek jël ko jox ko kooku moo gën a gaaw ndax jaar na fi ay yooni yoon mooy dénkaane ak jur ne ko bu juree nga jël bu juree ma jël loolu wax nañ ci ay yoon wax nañ ne loola bu fekkee la nga ca jublu mooy ak fay la maanaam téel ma sama bëy wi yaa koy xontu yaa koy sàmm li ma lay fayee ci coono boobu nga ciy daj nag mooy bu amee doom su ma jëlee bu amaatee doom da ngay jël loola wax nañ ne ba sonn xaraam na daa wóorut sax ndax bëy wi ci boppam xamoo ndax dana dundandir waa ji mën naa sàmm jënd ay kiim ba bari ba bëy wi ëmb bëy wi jékki-jékki dee mook doom ji yëpp léegi ana xaalis ba mu ca defoon moom est-ce que da nga ko koy fay loolu xatar la naka noonu mën nga koo sàmm sax mu dem ba am doom borom jël ki nga xam ne moo ko yore moom lañ ko dénk muy sonn di xaar far yàlla dogal bëy wa dee ci boppam kon loola l'islam da koy tere li ngay fayee nit ki day nekk lu wóor am na borom xam-xam yoo xam ne dañ ne bu fekkee ne danga ne ko bu amee doom te doom ji juddu màgg te gënal la nga jël muy sag fay bu la gënalul nag ma fay la nangam ñu ne kon su boobaa dana dagan ndax loolu mu léegi leer na kon lu dul nag ne waa ji da koo yor ngir yàlla rek bëy wi man dama ci koñ bi laa dëkk wala man ci àll bi laa nekk andi ma boole kook sama bëy rek di sàmm incha allah amul solo su boobaa nag waa ji bu ne ko kon de xanaa bu juree su ma jëlee bu juraate mën ngaa jël nga ne day mel da koo may du ak fay su boobaa loola dana dagan wallahu taala a'lamu sawaaba
bisimilah bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj asakay mbay nisaab bi lay laaj maanaam boo ci amee ñaata. waram xam-xam yi nee ñu boo ci amee lu tolloog juróom benn barigo moo xam pepp la moo xam mboq la moo xam ñebbe la boo ci amee lu mat juróom benn barigo daal incha allah topp jëm kaw asaka war na ca boo ko xaajee fukki xaaj benn xaaj ba nga jox ko way ñàkk ñi wallahu taala a'lamu sawaab